defoon rek xale li daayir bi damay ñëw rek ñaax leen yee leen tuuti soññi leen ngir ñu xam ne lu baax dafa jafe ndax tàmbali ko yomb na waaye agale ko fa la jafe-jafe ba nekk ndax lépp waxtu boo xam ne suubu nga ci yoonu lu baax seytaan dal di jóg taxaw te ku bari doole la ku bari pexe la te lu naqare wattandiku la ndax day ànd ak sa deret di daw ci yow di dugg ci sa xol di la xiir ci lii di ko neexal ci yow di la tàyyeelloo ca lee di ko naqaril ci yow di la wax ni diw daf lay fontoo wala diw mii daf laa yab wala diw mii nawloowu la wala diw mii li muy def li mu lay def waru la koo def kon bum la ko def amal fayda yow mii da ngaa ñàkk fayda lu nekk seytaan dana la ko dikkal mu rawat na ci mbooloo te mbooloo mu gis moo gis ñu ànd diwut lu baax ñett xaaj rek la ñeent la wala juróomeel bi mooy li gën a bon xaaj bi njëkk bi mooy bi ci gën mooy ñi nga xam ne ñooy diriwaale ñu ci des ñi nga xam ne borom pas-pas yu mat lañu di xëccaale ñu ci des di sooke jëf ji ñooy ñi ëpp tuyaaba ñaareel bi mooy ñi nga xam ne am nañu baaxu amuñu woon melaw njëkk a sos ak di woote di xëccaale waaye bu ñuen wooy ci lu baax rek ñu ñëw ñoo ñu itam ñu baax lañu ñetteelu xaaj bi mooy ñi nga xam ne ci tàmbali bi tàmbali daa ñu ñëw lu xumbiit ñu ñëw waaye bu la yàgg ñu yokkat di dellu gannaaw xam ne seen pas-pas dëgërul faw ñu jàpp ci rek ngir xett lu leen ndax li ñuy def lu baax la ci ñoom ëllëg te ku leen bàyyi seen bopp rek duñu ko am ak ñi mujj xaaj bi mujj mooy bi gën a bon bi nga xam ne bu ñu nekkee ci mbooloo ña ngay seet ñaaw yu diw li diw def li di def waru ko woon a def man danaa di bu ëllëgee bu defee ni danaa def nii wala man danaa bàyyi wala danaa def nii yooyu yépp ndax lépp lu baax lu jafe la lu baax bu yomboon ñëpp am ko lu baax bu yomboon ñëpp am ko waaye wakaanan afdalal mutafadlu kii gën gënlu rek mooy gën ba faw ñaar bu ñu yemee képp kii di fas yéenee gën itam rek mooy gën rek ba faw li shaayir bi waxoon rek wa ma zaaka illa basatun an tafaddulin alayhim wa kaana al afdalal mutafadlu top ndigali suñ borom yi wattandiko tereem yi wattu juróom ñaari cër yi nga xam ne ay ndénkaan la te bu ci nekk daañu ko laaj ëllëg lu mu jëfe ak fu mu jaar wëlëre lu ñuy laaj la ëllëg wëlëre yàlla ak jaamu ci rawati doom aadama dafa war dimbandiku ci fàttaliku dee lu fi dee yàgg lu mu bari lu mu ci dëkk nit day delloo ci xelam di teewlu bisam di teewlu waxtu sukuraatam di teewlu génn ko ruuxam di teewlu dugg bàmmeel ak sax bu yàgg dafa doom aadama yi sax di teewlu xisaab bu taxawee ci kanam yàlla ëllëg ñu laaj ko lépp lu mu defoon fàttaliku tiitum bis penc ba di fàttaliku jéggi siraat ak worub adduna day wore ku fi mësa jaar jëm na laa war mu man ko wala mu tële ko jikkoo na du ko bàyyi mukk te day gën a yokk adduna lu fi nekk luy ware la tey ak ëllëg lanu melna lu mu jege daf na koo sori ba suñ xel du ci dem li ñu sant mu tàyyeelal suñuy cër ba dem ci sawar lan war a bëgg muy yàlla ak texe ëllëg mu dina ko fàttaloo fa mu toll ndax dina wan rafet-rafet yoo xam ne du rafet-rafet ci dara du yàgg du sax te mu fibalay indil nit ki ëllëg kon doom aadama war na delloo ci xelam ci ndigali boromam ak tereem te weneen waru garange si wu dara gënu la war rawante te jamono ji mu toll moo di fexe ba am ab yar am ay teggiin yar sa waa kër jàngal leen i teggiin yee leen ubbi seeni bokk ci yàqu-yàqu jamono ji ak wari adduna si yar ak teggiin kat lu mu génn loola dootu baax te lu ñuy jàngale yar fa mu tàmbalee fa nit ki tàmbalee dox la yar tàmbalee julli sax ba lay war nga dem bay mu kàllas boo amee juróom ñaar at war nañ la koy sant boo amee fukki at boo ko deful war nañ la cee dóor waaye yaraku jiitu yar moom fa mu ware Seydina Abdoulaye Ibn Abbas ñetti at ak genn wàll dong la am wala lam ci teg bariwul
di nekk ci ñam. Ni xale def rek fu mu seen lu ko neex mu tàllal loxom fab ko. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko daal di téye ci loxom ne ko kul mimma yalika, lekkal ci sa kanam, yemal sa kanam rek. Yéen gis ne kon yar ci ko am ñetti at fa muy tàmbalee jege na. Seen bii di borom kër gi neena kat zaharat uyubu man ma uddib waqt sibahu fa banika abdib, képp koo xam ne yaruñu la say ayib ëllëg dana fis ñëpp, kon nag na nga yar say doom te lu ñuy layoo ëllëg la. Ko am sa doom boo ko tuddul turul islam wu rafet, boo liggéey da ngeen ko layoo, bu la yeyee du gën. Boo ko waree yar yaru islam yaruloo ko ko mu mel neneen, boo liggéey xëy na la ci ëpp ci moom lay dal ci boppam, waaye lam la ci ëppalee du bari, ndax boo ko jaarale woon sa gën da nga jaar yoon wu gën. Te képp koo xam ne ci say waajur yaruñu la jamono lay yar, te yar bu jamono nag dara jaru ko. Jikko ju ñaaw jigul kenn, ñetti kaso ga li si gën a bari jikkoo leen ca yóbbu, ñetti safara yi li si gën a bari jikkoo leen ca yóbbu. Bari nag musiba yu dal doom aadama te jikko ko yóbbee. Kon nag nit ki gannaaw lépp lu ñuy lor ci ñàkk dégg li mu yàlla digal la muy jóge, lépp lu ñuy jëriñ ci def lim nu sant la muy jóge, nanu farlu bu baax ci def lim nu sant wattandiko lim nu tere. Ëllëg nag xuloo gën a bari, ndax xàq yi dafa bari. Xàq yi dëkkaale lu ñu war a sàmm la, xàq yi mbokk lu ñu war a sàmm la, xàq yi jullit ak morom lu ñu war a sàmm la, te lépp la ñuy laaj. Kon nag l'islam ci boppam jihaar rek la. Nit ki bu fekkee ne bu xiifee aaju woo wut lu mu lekk, bu maree itteem di wut lu mu naan, bu raflee itteem di wut lu mu sol, bu ñàkkee fu mu tëdd itteem di woon lu mu am néeg ak kër bu muy nekk. Yemale foofu itteem moog bàyyi ma yem, ndax dama dama dafa sa safante yàlla wëllëre bi muy ñëw ci àdduna. Te wëllëre bi li si jiitu mooy jihaar. Jihaar nag da ngay wacc sa bànneex fale, di wéyee naqaru tey ngir am bànneexu ëllëg. Muñ yonente bi salaa sama nee na mooy genn wàllu ngëm. Lu tax mooy genn wàllu ngëm? Li yàlla digle lépp bala nga koo def na mu ware da ngay muñ ya ca des. Lim la tere lépp da ngay amul muñ ngir mën koo bàyyi. Sa xeyit ba kenn mën laa bañi yóbbaale ci lu neexul yàlla. Ab jullit yonente bi salaa sallam mel na ko du mu ne al muminul qabiyu xayrun min al muminul da'ifi.